Dama Mbaye TV ñu ngi leen di nuyu di jaar yi ñëpp di leen wax ne ñu ngi fii Dama Mbaye jour gàmmu bi ñu amal interview ak suñu sëriñ Seydina Aliou Mbaye moom mi ngeen gis site bi mi ngeen ko aussi tamit yeneen site internet vraiment comme li ko gars yi waxee nekk ko fi ñu présenté tey ñu fekk ko fii ci këram bëgg amal ak moom benn waxtaan boo xam si aju si wàcc si gàmmu Dama Mbaye comme ça ñu ko defee ak imam Pape Mbaye mu ñëwal ñun si histoire gàmmu Taïba fan la commencé ak ñu ko taxawal ba mu yegg fii nii mais tey gàmmu Taïba bu ñu ko waxee xel ci ñu njëkk a yëpp si naa la da si bokk vraiment ak ni ñu koy taxawee jeunesse bi ni ñu ko joxe nopp tamit macha allah du bu am solo tey ñu ñëw seeti ko fas yéene waxtaan ak moom si gàmmu gi moom wàllu actualité la ñu wax ak moom avant ñu seeti waxtaan bi dañ koy paas kàddu bi mun na yow seen internet ñu doog a jàllale waxtaan bi incha allah. alhamdulillah أعوذ بالله من الشيطان الرجيم الحمد لله الذي شرفنا بهذا الشهر الشريف المبارك تصريفا وعرفنا ما فيه من الخيرات والبركات تعريفا وكلفنا بما فيه من الخيرات والطاعات تكليفا وضاعف لنا فيه الحسنات والأعمال الصالحات تضعيفا وخدر ولادة النبي صلى الله عليه وسلم في هذا الشهر الشريف الأظهر وليلة ولادته فاقت أنواره النجم والقمر وعكف على منزل آمنة الطير وهلل وكبر وانشق إيوان كسرى ومال وانكسر فسبحان من أرسله كافة للناس فبشر وأنظر القائل وما أرسلناك إلا كافة للناس بشيرا ونظيرا فصلاة وسلاما على هذا النبي الكريم عين الحق طلعة الحق ذات الحق قبل إيجاد الحق فذلكة دفتر الأولين والآخرين حين الرحمة الربانية الياقوتة المتحققة الهائتة بمركز الفهوم والمعاني سيدنا وحبيبنا وقدوتنا محمد بن عبد الله رسول الله لله ضر قائل أنت للكون بهجة وبهاء وتجلت بنورك السلماء يا رسول الله أنت لولاك لم يكن كل كون ولما زال عن سويه الشقاء يا رسول الله ضاء منك الوجود حتى استنارت من مقابيس الضوء كالأنبياء وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyu di leen di ziyaara di leen di baalu aq di leen di baal aq di leen di nuyu ci barab bu tedd ci dëkk bu tedd ci bés bu tedd ci heure bu tedd ci jamono ju tedd te mooy bés bi ñu màggalee gën ci mbindeef te mooy sayyiduna muhammadin sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi leen di nuyoo fii ci site internet bi ñuy wax Taïba TV macha allah site bi moom munta def lu dul turam lay uyoo te mooy tey googu nag yàlla na ci continuer ba faw incha allahu rabbi di nuyu képp koo xam ne yaa ngi dégg kaddu gi ñoo ngi yëkkati baat boo xam ne dara munta doy walis ko te mooy jàmm yàlla ju sax dàkk yàlla na yàlla def ko ci yéen ak ci ñun bi barakati rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam ñu nar a ànd ak yéen nag lenn ci ay waxtaan incha allahu rabbi ci màggal juddoog sayyidina muhammadin alayhi salatu wasalam ak lu ci aajo ba li ñu ci temps bi may rek incha allahu rabbi alhamdulillah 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 macha allah. waaw sëñ Aliou tey bu ñu waxee gàmmu Taïba ak fi mu toll tey yaakaar naa ne da nga bokk si ñi nga xamante ni joué na ci rôle bu ngande tey dañuy gis xale boo xamante ni vraiment mënoon na dem Tivaouane mënoon na dem Kaolack mënoon na dem feneen ak feneen mais tey da ngay gis mu ne la Taïba laay dem sëñ Aliou laay dalal démb rek mosu mujj bis buñ dugg koo xamante ni nee na moom mosul ñëw fii Kaolack la daan faral di gàmmoo mais mu ne ma ren sama sëriñ daal dalal Seydina Aliou la ñu dalal ñu gis que ne ak tant yi lu ñu bari li ñu taaru yëpp mais détermination waxuma waa Taïba kese mais yeneen nit yi sax dafa mel ni tey engouement bi ñu am pour ñëw Taïba tey lan moom may Taïba particularité boobu noonu alhamdulillah xam nga liñ naan xam li nga am jàpp ko gëm ko mooy tax a yegg fa nga jëm
mais am dara xamoo ko ñàkk ko te xam ko moo ko ëpp sens. ñoo ngi sant yàlla nag ba ñu yàlla mayee Tayba mu nekk dëkk boo xam ne dëkk bu teey la ci lépp bañ xam ko ñun ba jàpp ko moo ñu may li ñu am yëpp. bari na kilifa diina yu ñuy dégg fii ci Sénégal jaar nañ fii ci Tayba Mbayeen. bari na kilifa kilifa diina yu ñuy dégg fii ci Sénégal Tayba seen Tayba la. mën nañ cee jël maam El Hadj Abdoulaye Niass mi nga xam ne moom moo joxe ndigal ñu sañ ca Tayba gi. yàlla may na ko Tayba itim ay ndaw yoo xam ne xam nañ li nekk Tayba. loolu tax ndaw yi bañ xamee lu nekk Tayba ñu jàpp Tayba ne bala ñoo dem beneen dëkk pour defar ko ñoom ñëpp ñu ne duñ dem fenn Tayba la ñuy ñëw luñ am mu néew mu bëri ñu bokk ko waa Tayba. kenn du jugee fenn di la defaral sa dëkk suñ dëkk ñu ñoo ko mën a defaral suñu bopp te lépp ngi fi parce que mag ñi ñaan nañ fi lépp moo tax ñu ñëw taxaw ci gàmm gi ba gàmm gi toll fi mu toll tey. kon lii moo waral taxawaay bu rëy bi nga xam ne ndaw yi am nañ ko ci gàmmu Tayba ba gàmm gi toll fii alhamdulilah. ñu continuer ba tey ci interview bi. macha allah am na solo trop. comme ni ñu ko waxee rek ñu gis que ne dafa mel ne seen naalew par rapport ak jeunesse bi. moo xam jeunesse boo xamante ni Tayba la wala jeunesse boo xamante ni sax en tout cas na nga dégg taale maam Khalifa rek. mën nañu am si ñoo xamante ni ñu taale maam Khalifa. tey mën nañoo wax ne tey leer nañu seen. jeunes yi nga xamante ni. gën nañ leen a jox ndox. gars yi ñu leen di teewal ci internet yooyu noonu. gars yi bu ñu amee yenn programme yu mag yi ñi ñuy jël. si naal si la bokk. moo xam ne demee ne anniversaire maam Khalifa bi am ci koor bi. moo xam yenn interview yi nga xamante ni si yu mag yi si kër gi dañ koy def. ñu jëlaale seen naalew. tey si naalew mën nañoo wax ne jaar-jaaram yëpp. jàng la ak jàngale. mu mel ni ko dañ nekk na koo xamante ni dañ ko bien vrai que jeune la mais dafa mel ni dañ ko programmé woon. pour que génération future yi nga xamante ni Tayba ñi ngi ñëw. ñu mën a bénéficier wu si moom. tey mën nañoo wax ne lii c'est un jeune boo xam ne il a été bien programmé. papa préparé na ko mais ay magam tamit vraiment teg nañ ko loxo. pour nga xamante ni jeunesse bi nga xamante ni bokk nañ ci ginnaaw. vraiment dina leen orienté. tey loolu lan nga ñu mën a ci particularité. waaw sant yàlla rek xam nga koo fi gis ku man di doon sa baay la sosal mais yow li la war mooy sof. du suñu góorgóorlu du suñu mbaax du suñu xam-xam du suñu dara liñ naan bàyyi bu doon ne ak jiwu la maam yi ñoo wutoon jiwu wi ba jikko bàyyee ko bay ba meññi ba ñor ñi lenn moo ñu war mooy ñëw dagg rek. bu doon ab jiwu la mbir mi nii la parce que liñ naan ku nekk góor amul ku yàlla dimbale rek moo am. boo xoolee suñu maam mi sanc dëkk bi Tafsir Mouhamad Mbay moom ak maam El Hadj Abdoulaye Niass benn la ñëwoon du ñëwoon ñaar ba gàmmu gi maam El Hadj Abdoulaye Niass jox ko ndigal bi maam El Hadj Abdoulaye Niass génnee àdduna mu ne maam El Hadj kim ñu tegoon loxo ci loxo kim ñu tegoon te mooy maam Khalifa mu dem topp maam Khalifa ba mu génne àdduna maam Khalifa ñëw jiite ko. suñu waajuru góor itim Cheikh Mouhamadoul Ghali Mbay moom tamit bi mu ñëwee yoon wa bàyyee jaaroon fa la jaar ñun tamit biñ ñëwee nag ay yoon ya bàyyee ak maamee jaaroon ala kulli haalin fa lay mën a jaar du dara lu dul lii. ba sëñ daara Cheikh Mouhamadoul Ghali am na conférence boo xam ne dañ ko daan def Kaolack ci biir pincam Léona Niassène moo ko daan def conférence bu mag la woon mu jig bi mu demee ba nga xam ne mënatu di dem la bàyyi conférence mais conférence boobu moom moo ko doon def. te waa Kaolack Léona Niassène kilifa gu man di doon la ko dalee ca taawu maam Khalifa Niass jaar ci Bala Ibrahima jaar ci ak Bala Yoxman Niass ku man di doon rek jamono ja ñuy dund ku la tàgguwaan ci sa taalibe wala sa doom ne la dama bëgg a jàng fii lañ leen indi Tayba parce que am na alaaka goo xam ne dox na si diggante Léona Niassène ak Tayba wala diggante Cheikh Mouhamadoul Ghali ak famille maam Khalifa Niass. loolu nag bokk na ci li nga xam ne maanaam gën naa fësal maanaam suñu yëngu gi ñu yëngu as néew ci wàllu ala kulli xaalin conférence wala gàmm parce que la bàyyi amee woon ñoom dañoo wax ne dañuy sàmm kóllëre mag ña bàyyi yaag maam ya la woon wala maam yaag maam ya maam ya jógee fa baay ak baay jógee fa nag doom ak doom lii rek
moo waral programme yi ci ëpp gars yi di ñuy oo di ñuy jox macha allah ñuy def waxtaan donte xam-xam bi mateewu ko donte at yi mateewu ko donte yar gi mateewu ko ak yaakaar te yaakaar dafa fort te nit bu la yaakaaree fexeel ba lam la yaakaaree nga def lu ëpp lu kawe njortoom te ala kulli xaalin da ngay gis nit da ngay gis mbooloo mu bare nekk ci benn barab am na ñoo xam ne sax yow nañ ko mënee yow mëneewu ko mais ñu bàyyi ñu jox la ko loolu yaakaar la ak kóllëre rek maam ya ak kóllëre rek baay ya doomi biñ ñëwee kóllëre googu moom lañ topp kon li waral programme yi ci ëpp ñuy dem di fa def waxtaan lii la mooy liggéeyu baay ya ak liggéeyu maam ya doomi biñ ñëwee nag ala kulli haalin continuer ca liggéeyu baay ya ak liggéeyu maam ya waaye du suñu xam-xam du suñu mbaax du suñu ragal yàlla du suñu matewuñ ko ci ay at kon lii rek moo waral programme yi ala kulli haalin jeunesse bi nag nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom di liggéey damay wax ne seen ak mbaax la rek ala kulli haalin fii jamono ji bëri na koo xam ne yow dalay leer na lam la yéene ko boppam loolu moom dafa ñuy leer bëri na koo xam ne bu amee programme wala bu la gisee ni muy def ci yow eeyoo ko loolu nag sant yàlla la bu baax a baax te di gën a góorgóorlu bu baax te di gën a bàyyi xel ñu topp suñu ginnaaw tamay jeunesse bi maanaam ñaar moo am mooy imam ak maamum bu amut duñu wax imam faaw maamum mooy am ba pare ñu soog wax imam kon ala kulli haalin ki toppe mooy am ba pare kiñ topp soog a am mooy kiñ jiite mooy am ba pare ki jiite soog a am te nag lépp nag buñ koy def ak ñoom duñ leen jiitu ci xalaat lépp lu ñu war a xalaat ne lii buñ ko defee dina baax dañuy oo ñi nga xam ne ñoom lañ war a ànd ak toog waxtaan ci ak ñoom ba pare luñ ñu xelal rek ñu dem def lool kon jeunesse bi nga xam ne ñi ngi ànd ak ñoom di liggéey ñoom seen góorgóorlu ak seen mbaax la ñun matériel ko ci dara fañ ñu tegoon ci place yi maam yi ak place yi baay yi kóllëre la goo xam ne doom yi ñoom ñoo ñëw aw place yi baay yi wala tànki baay yi ak tànki maam yi mais eeyowuñ kóllëre googu kon booy laajte daal ala kulli haalin programme yi ñuy dem di fa def waxtaan ak yu demee noonu wala comme lenn ci xam-xam lu ñu am di ko baaxee jaami lii rek la waaye ñi ñu ëpp xam-xam mi ngi fi ñi ñu ëpp yar ñi ngi fi ñi ñu ëpp macha allah fasaxa mi ngi fi waaye lii kese la te di sant yàlla bu baax a baax nag ci loolu alhamdulilah. macha allah am na solo ñëw nga ci liaison bi am entre ñaari kër yi. waa kër Maam Khalifa ak waa kër Tafsir Mourou Mbaye. mais chaque fois day nekk lien boo xam ne day continuer. su ma ñëwoon sax am na benn interview bu ñu ko defal ci Maam Alaaji ñu wax ne ba lu fàttaliku à chaque fois daara ji day am taali ndongo loo xamante ni ñaata la jóge ko donc ñun ñëpp xam nañ ne leer na dëggu xam-xam la donc bu ñu naaw la way Taïba c'est parce que tamit am na lu fi nekk mais jeunesse su Taïba en général nga xamante ne jeunesse bi yëpp yow dañoo jox mën naa comme ni ma koy insisté di ko wax rek dañoo jox nopp dañuy déglu dañuy topp tey jeunesse boobu noonu gis nañu ñi ngi góorgóorlu si gàmmu ñi ngi góorgóorlu si dëkk bi jëm sa kanam comme ni ñu koy waxee récemment Aliou Diop ak ñi mu àndal créé nañ benn groupe tuddee ko jeune engagé de Taïba Mbaye vraiment xam naa ne dina ci gën a yaatal ak yow tamit ñoom tamit def nañ ren pas bu extraordinaire pas bu excellent sax si développement wu Taïba wax si gàmmu bi kese bi si développement wu Taïba mais dama gis engagement bi kese doyul joxe bi kese doyul mais xam-xam bi tey Taïba mën nañoo wax ne géej la mais géej boobu noonu tey warul mel ni kese marché poisson nga xamante ni day xañal gars yi kese mais jën yooyu noonu est-ce que Taïba jeunesse bi xam-xam bi fi nekk tamit ñi si profité woo gis nañ ne gars yi fonk nañ alxuraan bi gars yi ñu fi am nañ loo xamante ne am nañ ko dëkk yu bëri amuñu ko mooy da ngay gis jeunes yoo xamante ne xale yu ndaw di mokk alxuraan à bas âge te duñ fay dërëm mais buñ seen àll boo pare est-ce que suivi bi fi war a am pour ñu yegg yéen niveau ci wàllu xam-xam comme yéen famille Mbaye ni ngeen koy defee ñu mën see def seen àll ba keneen ak keneen mën nañu wax ne képp ku pare si àll ba rek voilà continuer nga ko yeneen anam mais si biir dëkk bi jeunes yooyu noonu xam nañoo gis man personnellement dama gis que ne côté boobu dafa xaw a nekk en rade que ñun ñëpp xaalis lañ gën a gis leneen lañ gën a gis mais dëkku xam-xam bu ñu ko waxee carrément yow boo déggee Taïba vraiment bu ñu la yeeyee benn waxtu bi sax laaj la masala wala benn aay vraiment ak si àll lu mu gàtt war nga mën a intervenir si loolu te dama gis que ne côté boobu Taïba mi ngi xaw a nekk en retard ban message ngeen lancé parents yi ban message ngeen lancé jeunesse bi tamit pour ñu gën a fonkaat xam-xam waaw macha allah masala bi am na solo loolu moom xanaa da nga naan Taïba nga gën a miin mais foo dem la loolu moom fépp foo dem moo ngi fi
parce que ala kulli xaal sunu si Taïba comme ni nga ko waxee jàmbaar lañ bu baax a baax ci wàllu alquran moom da ngay gis xale bu ndaw mokkal ko waaye bu jàngee ñaari téere Laxdari Ashmawi daanaka waajuram yi jël ko pour mu dem Dakar pour liggéey loolu nag waajure lañ koy wax alquran du ne moom rek doy na donte alquran du rek parce que boo ko amee am nga lépp moom alquran mais boo jàngee alquran jàngoo xam-xam xam nga nu mu mel mi ngi mel ne am néeg boo xam ne tabax nañ ko ba pare raax ko def ko karo ko ba mu mat te amul li nga xam ne moom mooy xadd bi ci kaw kooku doo dañ di nekk ci naaj bu yàlla ji taw ci sa kaw lay taw jàng alquran te jàngoo xam-xam nii rek la ala kulli haal loolu moom amul dara luñ ci wax lu dul parents yi la ñuy laa si appel ne leen xale bu jàng ba mokkal alquran na ngeen fexe. loolu ginnaawam la. mais préparé na ne daara ji dina dem ba am benn tur bi am benn dayo bi. dina soxla décentralisé pour demee ni carré. tey Sénégal gis nañ ne il est bien placé. pour mission boobu noonu. dèjà sax yaa ngi fi porté nga drapeau bi vraiment. di la ñaanal. fan gu ak wér gu yaram. yokk xam-xam bu baax a baax. gis nañ ne yaa ngi si mission boobu noonu tey. mais gis nañ tey Dakar bi nga nekk. wala feneen ak feneen Kaolack wala yu demee noonu. est-ce que Sénégal ñi ngi xaar tey benn internat wala benn mën nañoo wax ne centre tax bu gën a mag. loo xamante ni Cheikh Mouhamadoul Khalil lay nekk mën a genre institut laa bëgg wax. genre institut boo xamante ni kàllaama yëpp dafay daje. xeetu xam-xam yëpp dafay daje boo xamante ni bëggu Cheikh Mouhamadoul Khalil mën nañoo wax loolu yëpp def si bopp. parce que moom xam-xam rek moo ko ñoroon. est-ce que yooyu noonu tey kër gi ñu ngi préparé loolu. te état bi tamit mi ngi préparé loolu tey avec. waaw loolu de liñ naan ala kulli xaal da nga ñaan sàqar mi sama lañ ci loolu moom mi ngi ci suñu xel bu yàgg-yàgg ba mu nekk suñu xel sax boobu yaakaar naa pare guñ jàng alquran parce que nit ku nekk yaa mën a fexe jëmmal sa baay moom li mënoon ci yow def na ko te mooy yar la fam la war a yaree jàngal la ba nga xam yow nag yaa war a fexe ñu xam sa baay ku sa baay xamal yow yaa fi war a fexe yow ñu xam sa baay looloo tax li ngay laajte noonu duhut ne Taïba rek lañ ko bëgg duhut ne Dakar rek lañ ko bëgg mais bu ñu ko yàlla mayee fan bi ak wér gi am bi am mat ko dañuy dégg ay internat yu bare Cheikh Mouhamadoul Khalil Mbaye ba université Cheikh Mouhamadoul Khalil Mbaye mi ngi ci yéene ji ëpp na loolu waaw loolu moom ala kulli xaal laaj ba moom xamu ko la ko jox xamu ko la ko yankawal mais loolu moom bu nekkee suñu xel yàgg na lool te incha allah yaakaar nañ yàlla dina ko sottal parce que yàlla moom da ngay bëgg rek góorgóorlu yàlla sottal mbiri parce que himmatul insaani xaahiratul akwaan doomu aadama yàlla dafa teg lépp ku nekk sa itte na ngay rawee am na koo xam ne itteem 1 la am na koo xam ne 2 la am na koo xam ne 3 la am na koo xam ne moom mën naa dem ba 100 ba 1000 xitt rek ci la nit ñi rawante ala kulli xaal amin voilà tey ñu gis que ne daara moderne yi ñu commencé di am da nga xamante ni yaay école élève bu ko génnee du ñee kenn ci anglais du ñee kenn ci français arabe bi moom ñoom ñoo si toog comme ni gars yi di waxee diine beeg yow noonu yëpp est-ce que tey dëkk bi ni Taïba daara bi ni est-ce que mën nañ préparer loolu wala daara bi moom comme ni ko imam ni ko kilifa gi bàyyi woon noonu rek bëggoo leen ko comme ça du ci wax bëggoo leen ko jar wala du demee noonu waaw damay faral di wax ne maanaam niru sa jamono moo ëpp sens niru sa jamonoy baay fii ku fi jéem a dund la sa baay di doon dundee wala sa maam ngay sonn may doo dem mais yooyu ngay wax dafa bokk jamono moo ko laaj maanaam ki gën a réer ci doomu aadama yi mooy koo xam ne benn langage la xam kooku moom mooy koo xam ne xamul dara ki gën a réer mooy koo xam ne benn langage rek la xam mooy koo xam ne jàng na alxuraan jàng xam-xam mën a làkk arab te français mënu ko anglais mënu ko yeneen langage kooku moo gën a réer ci nit te dafa nekk koo xam ne saa boo génnee fii ci Sénégal bu dee olof rek nga xam yow moom dootoo waxatee kenn yooyu nag da nga koy sóoraale daara yi nga am nag faw jàng yooyu mën cee dugg ngir da ngay sóoraale ëllëg yooyu moom ala kulli xaal moom daara yi ñu war a taxawal ñun incha allahu rabbi yéene nañ ko yàlla na ko yàlla mottali loolu da cee bokkaale moo xam anglais la moo xam français
moo xam espagnol moo xam langage boo xam ne mën nañ ko faa dugal rek ñu dugal ko fu ñu jàngal parce que jamono moo toll fa wudur ma dëri kay ma daara boo waxee ne sama jamonoy bàyyi laay niru du sotti sama jamonoy maam laay niru du sotti déedéet jamono da ngay wër ànd ak moom ala kulli xaal lii rek la. am na solo. mais dañuy insisté déjà tey ci gàmmu gi. parce que moo waral waxtaan bi. tey gàmmu gi ak fi mu jógee. loolu tey. jeunesse bi kii bi si amal yooyu. tey gàmmu gi. benn benn gars yi ñu def effort. mais tey naa léew. gisoon benn point boo xam ne am na ay manquement. ba nga xamante ni bu ko jaaralee groupe yu bëri jeunesse engagé beeg. jaamiatu beeg yeneen yi nga xamante dañ mën a boole seen doole. gën ci góorgóorlu tey manquement yi lan la yow mi nga xamante ni min ngi tant yu mag yi. am na yoo xamante ni da nga koy gis. yéene ko Taïba wala nga xam ne Taïba bu ñu defee effort tuuti rek mën nañu am loolu mais da ngay gis carrément que vraiment lii manquement la tamit te boo xasee boo nekkee ci temps bi léegi dina la xaw a déranger tuuti mais doo ko mën a kiiwal doo ko mën a fetal tey yooyu noonu yan manquement lay nekk waaw manquement yi moom du ma ko tuddee manquement sax parce que maanaam dama koy tuddee ne doole moo fa yeggul parce que li ñu naan ku nekk la nga am ngay duggee marché ala kulli haal mais tant moom mooy neexal gàmm ak lu métti gàmm yi ñuy gàmm ñu ci bari xam nga li ñuy jëlee xel xom baas bu ñu jëloon benn baas sëpp ko xel xom baas ala kulli haal ku ñëw ci gàmm gi boo duggee rek donte yow déglu xoo xam-xam de mais boo duggee rek da nga jëmmal gàmm gi ne Taïba seen gàmm ko mag mais gàmm gi lu mag ak loo fi wax xam am na yenn genre base yoo xam ne boo ko fa dugalee koo gis day wax ne Taïba nag moom Taïba nag moom ala kulli haal war naa pacifié maanaam li may njëkk a wax mooy wàllu tànt ñu gën cee góorgóorlu donte dañuy jëlee xel xom baas ak lu mu cher ñu def ko ñi nga xam ne nag ñoo nekk ci biir Taïba xalaat bi nga xam ne xalaatoon naa ko pour ñu gën a mën a taxawu ci gàmm gi mu gën a am jëmm mooy dafa bëri ay groupe moom Taïba mais association Taïba ca kanam am na koo xam ne bokkul ca du ne waa Taïba yëpp ci bokk de mais ki nga xam ne moom mi ngi ci biir groupe association Taïba moom rek moo mën a joxe ka ci bokkul du mën a joxe parce que am na koo xam ne bokkul ca te du xam cotisation bi lan la wala heure ñu comment cotiser ki nga xam ne mooy président association Taïba rek groupe yi nekk Taïba yëpp bu ko xamoon xam kan mooy seen président yi nga xam ne bokk nañ ci biir groupe bi mu bàyyi leen ci ñi bokkul nag ci biir groupe association Taïba mu fexe dugal leen ci bu leen ci dugalee bu demee ba nga xam ne gàmmu gi ñëw na président bu nekk mu oo ko ne ko yow sa groupe donte yow président bi da nga cotiser ci association Taïba mu ne ko yow sa groupe fexe leen a dajale nangam ngeen indi ko demaat ci beneen groupe ne ko fexe leen dajale nangam ngeen indi ko donte ñun groupe yooyu danañ def leneen comme jamaayatu bi xam nga fii ñu ngi fiy togg di fi def lépp mais bu fekkoon ne ñëw na si président bi ne leen ne ko yow sa groupe bi donte da ngeen di togg foofu seen kër mais na ngeen dajale som ngeen indi ko demaat ci beneen groupe wax loolu buñ ko defee ala kulli haalin moom gàmmu gi lépp luñ ci bëgg a taxawal danañ ko ci taxawal